الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. ما del si def bayit yu jëm ta sang ba المنتقى ma toqali fak Bamba. ma del si def fi bayit yu jëm ca sang ba المنتقى ma toqali fak Bamba. ka toog ca toogu way ba gën te taaru kile ka taaru moo rafet jaar jaaru. ka toog ca toogu way ba gën te taaru kile ka taaru moo rafet jaar jaaru. kii ay waxam moo ëmb ngeen gi dëgg feeñal na Bamba ay waxam laa dégg dekkal na pasu murit ya dëgg xiir ñu ca yoon wax kasida di dëgg doyloo na sëñ bi wax ko ñépp dégg wax na lu mel ni wax jamoo ko yàgg murit la feeñal bañ na ñuy tasaaro nan dem te déglu ibnu sëñ Bachiru. almuntaqa dekkal na dëggi Baay Faal nan fay ko bor bi fan wi nan ko majjal. almuntaqa feeñal na dëggi Baay Faal nan fay ko bor bi fan wa nan ko majjal. yaay xayru yaa ko ëmb jàmmu buñ dooni gàtt yuy sonal sun sàmmu. yaay xayru yaa ko ëmb jàmmu buñ dooni gàtt yuy sonal sun sàmmu. Cheikh Muntaqa yow ñi nga sàmmu ruuruñu doo seeru mbooloo mi ku naa ci suuruñu. Cheikh Muntaqa yow ñi nga sàmmu ruuruñu doo seeru mbooloo mi ku naa ci suuruñu. yaa yàgga baax sa baax gi moo ko yàgg Cheikh Muntaqa sax fi lu yàgga yàgg. yaa yàgga baax sa baax gi moo ko yàgg sëñ Muntaqa sax fi lu yàgga yàgg. nun xewlu nan bareg gu noo la fanti xol nan la baayu weeri yaa di janti. yëg-yëg gi may dox ci yow moo ëpp fuuf li ma wax te fa suma di dëpp. sëñ Mbàkke Jaw sak-saku moo ngi noonu nongaa la jox lu jëm ca kay Aminu. sëñ Mbàkke Jaw sak-saku moo ngi noonu ndonga la jox la jëm ca kay Aminu. sëñ Mbàkke Jaw sak-saku moo ngi noonu ndonga la jox la jëm ca kay Aminu.